dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. asalaamaaleykum mbokk yi teewlu xibaar yi ci Sabadombcom tey la àllarba ñaar fukk ak juróom-ñeenti fan yi gàmmu atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi dëppook àllarba ñaar fukk ak juróom-benni fan yi octobre atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñaar tollook fukk ak ñetti fan yi lool li xibaar yi ci wolof ñu tënkal leen li ci gën a fees Mame Fallou Ngom moo fare ci xarala gi. tënkum xibaar yi ci Sabadombcom. jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen jàmm ci xibaar yi ci wolof di leen jaajëfal bu baax ci sabab ngeen safoo seen xëtu yéenekaay bi njëkk ci yaatalum xibaar ci làkku wolof di leen fàttali ne mën ngeen a wéy di teewlu xibaar yi ci rajo Jàmm FM ci noto guy jàmm ci Darou Mouhty FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ak ci mboolam yeneen mbaari jokko yi nga xam ne ñooy jàllale xibaar yi kon tënkum xibaar yi dañ koy dooree ak lu soxal geneenug luubal gu ñu feeñal ca këru caabalug Le Soleil Dame Bamba Dieng dikkaat na ci nu mu gën a yaatoo. ginnaaw ak dal gu ñu fa seetlu woon ay bés a ngi nii yëf yaa ngi tàmbalee yënguwaat ndax ndaw yooyu liggéey sa Le Soleil dañoo seetlu ak luubal gu toll ci fukki tamdaret ci sunu xaalis bu nu sukkandikoo ci enquête quotidien njortees na nag ne ki def jëf ji ku jege njiit li la di Yakham Mbaye te ñu amoon ay jafe-jafe boobu ak léegi ay weer a ngi nii mbootaay ndawi caabalu Le Soleil gi xamle nañu ne dinañu yóbbu mbir yi ci yoon te artu defkat yi ci fan yi di ñëw itam dinañu amal jàkkaarloo ak taskati xibaar yi ngir wane anamu xeex bi ñuy jël coow la am ci diggante njiit la ak liggéeykati kër ga moo tax xët wi génnul diirub ay fan a ngi nii ñoom nag ñoo ngi ji njiit li ne amul gis-gis te itam day gënale ay jege ñaaleem ci ñi ci des Dame Bamba Dieng ngir saabal. mi ngook Dame Bamba Dieng di ko jaajëfal bu baax a baax bokk yi kon dañuy wéy rek wax lu soxal dund gu jafe gi ñetteelu kay bu jaaduwul doon jéego ngàññi na Macky Sall ak El Hadj Ndiaye doon jéegi-jékki na ay kàddu ngir naqarlu dund gu tar gi njiitu réew Macky Sall teg askan wi ngir bëgg ñetteelu kay gu jaaduwul te ñu mën koo méngale ak fitna ci jataayam boobu ak la posewu sax itam dal ci kaw ki nga xam ne mooy El Hadj Ndiaye nee na Macky Sall jamono ji daa war a xool bu baax fi muy teg tànkam te bañ a wax waxi ñetteelu kay xam naa ne nag ku dëgër bopp la waaye lu gën ci moom loolu gënul ci moom gënul it ci réew mi daa war a dàq ñenn ci ay jegeñaaleem yi koy digal lu bon ndax ay naafeq lañu ñoom ñëpp boo ci génnee yenn jëwrin yi rek ñoom ci des ñëpp jubuñu mer mu guuxal Macky Sall tax na mu ŋàññi itam tànn ko Coura Macky def ko ab jàmbur ngir muy wéy di saaga li ko ci gën a naqari mooy ñàkk a jox cër askan wi Macky Sall nekkee jot nag tembe mu taxaw ci jafe-jafe yi askan wi dund lu métti ndax dund gi dara yomb ci war naa def itam ay pexe ba ndaw ñi am liggéey bu tax ñuy wax ci noonu la posé wu ngir wax ci lu doxoon diggante 2S ak TFM ci tuumal ak càccu ko fréquence li wér te wér mooy ne Youssou moo gën hélas moom mi nga xam ne du njiit lu baax loolu moo tax liggéeykat yi duñu jóg ci di ko wan ginnaaw joxul ay liggéeykatam seen àq wuuteeg njiitul Super Étoile lii de mooy kàddu yi doon jéego mi nga xam ne mooy liggéey moo xam mi nga xam ne liggéey na ci kër googu fukki at ak ñaar bi muy jeexal nag xamle na ne fan yi di ñëw dina génne mbooti waa kër gi njiitu réew mi Macky Sall nekkee. mi ngoog Mame Fallou Ngom di ko jaajëfal bu baax a baax mbokk yi kon dañuy dikk ak yéen rek ci xibaar bi nga xam ne moo jeexal tënkum xibaar yi mu soxal wàllum caabal koret loota benn ak loofoon guy jëm ci ndoxalum tas xibaar ci àllarba ji kuréel gi saytu wérug caabal yi koret loota benn ak mbir muy jëm ci ndoxalu tas xibaar yi ci àllarba ji la koy amal nag bu fukk ak juróom-benni waxtu jotee ca kërug caabal gi moom lii di APS xamle wopp ñetteelu loofoon gi nag dina jëm ci RTS Le Soleil ak APS yan doxalin xibaar lañu wopp yi nag kii di Mamadou Koumé mi nekkoon njiital APS Cheikh Thiam njaatigeel Le Soleil jawoon
ak Martin Faye saabalkat ba woon ca RTS ñoo koy def Matar Sylla ma nekkoon njaatigel RTS mooy joxe kàddu yi bokk yi kon lii moo fi ruusoon ci xibaar yi ñu leen ko doon tënkal di jaajëfal bu baax mbokk yi jàppoon ci xibaar yi ba muy yemb dale ko ca bindikat ya ak toppkat ya soxna Khadija Ndiaye moo fari woon ci lotaabe gi maam Fallou Ngom moo fari woon ci xarale gi bokk yi kon yendoog jàmm nag des koy suuxat